barke borom Tuubaa aji màgg ji barke borom Tuubaa aji màgg ji barke borom Tuubaa aji màgg ji waaw loolu kay moom ñu dund suñ Tuubaa daanaka ba am ci moom yaqin foofu la ñuy toll dañuy fiir ci lépp nag la leen dale sax waaw lu mu mënti doon kay bañ ci déggul ku baax moom seen xol da koy gedd doon te waxoon ko sax kay moom sallaaw mooy li am te loolu nag mooy fi ñu Cheikh Ibra Fall woo nga xam ne Cheikh Ibra aji màgg ji sax daane waxtaane gaañu baax ña ndeysaan mën ko teg ñoo wax sa bopp rek ndax ñooñu kat moom koo ci dugal ci Ibra Fall rek mu jeex tàkk waaw Ibra Fall moom wëy di des moo nga xam ne kon foofu moom foofu ña fa nekk ñëpp mooy ñu am yàqin ci Sëñ Tuubaa te boobaa te ñu toll foofu Cheikh Ibra leen wàlli melokaan woowu noonu melokaanu Cheikh Ibra lañ yor Cheikh Ibra moom waxuma la keneen di def lu baax di ca tudd te di tudd ñeneen waaye jëmmi aji màgg ji ci boppam moo daan tudd ñu baax ña mun leen mbàkk yow ñooñu ngay tudd maanaam teg ñoo tuddal sa jëmm ji rek ndax ñooñu koo ci dugal ci Ibra Fall bi nga xam sab jaam la day jeex tàkk xam nga loolu ay wax la daal joo xam ne nii ñi koy dégg war nañu yóbbe nag déggin wu sori ak dund gu sori nga defee gaañi nag ñenn ñi dañuy bàyyi xel waa réew mi ak woy wedd yi mooy ñi nga xam ne gëmun sëriñ bi te loo dugal sëriñ bi rek ñu weddi ja ñu génn ca ñoom it aji faddu jeeku gindi jàmbu xeebu jàmbay xalam mu far ko sóob mu faddu aji faddu jeeku gindi jàmbu xeebu jàmbay xalam mu far ko sóob mu faddu ku fadduwul ci Bamba faddu ci soxna bakkan ba dar ko joxul fiiri àdduna ku topp àdduna ak fiirami bon ya rijaalullahi di àddoo fa sa fa yéene rijaal yaay ña Bamba sóob mandal leen leeram gu réy ga mucc nañ ci fiir ya jàmbay fanaan ca baru borom baraag bi kaasam yi fees ya leer ga lañ ko mandal Maam Seydi Ibra Fall aboo rijaalullaahi aji àgg ji